faat ko loolu moom la autopsie joxe waaye dafa am leneen loo xam ne bees na ci. mooy ñi nga xam ne teg nañ leen loxo ñoom tam commencé waat nañ leen di leen déglu. d'accord léegi bi ñu leen dégloo téléphone Aziz. ñi ngi doon wax dafa baax rek pour ñuy leeral téléphone yi. waaw amul retrait d'argent pour mu leeraat amul ku ci dem retirer ci xaalis téléphone Aziz dafa am xaalis bu jógee ci téléphone am dem ci téléphone kenn ku ñu jàpp ne meurtrier la muy comme par exemple yow sa xaalis jóge ci man ñëw ci man muy transfert léegi kooku li koy setal ba xam ndax Aziz moo ko envoyé pour passe wala dafa am keneen ko def transaction bi mooy dafay dépendre ci ban heure la Aziz génn àdduna. téléphone ki nga xam ne moom mooy Aziz boobu muy XR boobu. jaay nañu ko fii ci marché Colobane bi mbir mi amee ba ci suba sa. bu Aziz wala bu Wally bu Aziz bu Aziz la ñu jaay waaw moom la ñu jaay ci marché Colobane ba